Salam alaykoum, man la pompon deuk pikine bëgg xam lan moy primo votant. Liñu naan primo votant modi xalé yi nga xamanteni dinañu am fukki at ak juroom ñet ci 31 juillet 2022. Ñoñu nak ño wara bindu ci liste électorale yi su fekkenteni am nañu carte d'identité CEDEAO pour que ñu mëna voter ci élection législative yi nga xamanteni mom lañu jublu ci 31 juillet 2022.